Washington ñu ngi leen di nuyu tey nag ñu ngi leen indil benn oatmeal smoothie bu neex genre blé la boo xamante ni vraiment xale yi bëgg nañ ko mag ñi bëgg nañ ko te encore bu dee ànd nag wér gi yaram te mën na remplacer ndekki yu bare soo fekkee doo bëgg lekk lu diis suba teel gi wala nga bañ a lekk lu diis guddi gi mun nga koy defar di ko naan oatmeal smoothie baa ngi noonu li ngay soxla mooy blé bii nii tudd oatmeal ak grain butter soda mooy black seed moom ngay soxla lu toll ci moitié kuddu black seed ak ñaari kuddu blé bi nga sotti ko ci sa bool sotti ci ndox yaa xool ndox bu yam rek nga xamante ne boo koy togg ci micro-ondes bi du bax ba mu ëpp bay tuuru léegi nag su ko defee nga dool ko ci micro-ondes bi pour 5 minutes wala nga def ko sa cin togg ko 5 minutes après nag daal di koy teg muy bàyyi ko mu sedd su neexee nga bàyyi ko mu fanaan boo xëyee suba teel rek comme nii dangay fekk boo xam ne pare na ba pare comme en général nit ñi duñu am jot bu bare léegi nag nga daal di nag teg sa blender sotti ci sa oatmeal bi wala blé bi après nag daal di ci sotti sa lii grain de lin la ak chia mooy flaxseed def ci sa protéine en poudre sotti ci sa tiga dege moom dafa baax dalay téye carrément lu tolloo kuddu def ci tàndarma mu ngi noonu moom dafa baax tamit ci yaram def ci sa pêche wala fruit boo am pêche la nga am ak moitié banane à peu près benn kopp mais mu nga si def bu la neexee mango wala fruit boo bëgg rek na bañ a bari rek xam nga xam ne suukar bi ci nekk du bari ak yooyu def ci lu tolloog épinard moom na bari ñetti kopp ba lu ko ëpp ci épinard nga koy def mais bokkul ak bisaab bu Sénégal bu weex bi nag bi waxul après nga def ci benn kopp lii yaourt la yaourt en liquide def ci benn kopp ak nag benn kopp ndox moo ngi noonu kopp ndox bi nga sotti ci benn kopp ndox daal di paccal nag moitié lingoom bu la neexee nga jël lingoom bu jaune bi wala bu verte bi daal di ko upp nag teg sa blender boo taalee sa blender bàyyi ko ci xaay ay quelques minutes mu daal di pare nga ñëw nag sotti sa smoothie pare na mu nekk ndékki bu gaaw boo xamante ni barewal coono ànd naag wér gi yaram njariñ li mu lay indil moo ëpp fuuf booy fekkoon da ngaa xëy di ndekkee ay mburu ak affaire yooyu noonu mu ngi noonu smoothie baa ngi noonu surtout ngeen koy defar xale yi wala étudiants yi nekk université mën nañ koy defar dina yomb na te neex na leen fàtte nag di subscribe partager ak seen ay xarit waa ñu Dakar Washington daal ku fay seetaan ku ne daa fi jëlee ay njariñ yu bare ci sa wér gu yaram ak lekk bu neex ba beneen yoon incha allah mbokk yi jërë ngeen jëf